asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki pencum Thiarene Diama nuyu nañ leen di leen saara baax ndongal Abdoulaye Sarr seen xarit seen soppi seen mbokk taal bi moo leen nuyu di leen saara di nuyoo ko siyaare kull koo xam ne sa numéro moom ci kër gi jiital Cheikh Basiru ci góor yàlla yëpp rek soxna Kine ci nuyoo soxna yëpp di jaale bu baax a baax soxna Ndeela ci way juróom woowu génn àdduna di ko ñaanal bu baax a baax suñu borom ak jéggalaa ko jéggal ko yërëm ko mook bépp jullit bu mu fa fekk ak bu ko fa fekk bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke alquranul karim yàlla mi sàmm yàlla na ko sàmmal njabootam ginnaawam te aar leen dimbale leen bi jaay sayyidina Muhammad ñu ngi koy siyaare waa kër gi yëpp nag di ñaanal yàlla jéggal ko nuyoo ko siyaare baax sunu Oustaz Serigne Sarr ak Oustaz yi ci biir kër gi yëpp rek borom xam-xam yeeg ñëpp rek képp koo xam ne yaa ngi ci biir kër gi ñoo ngi lay siyaare te di la ñaanal jàmm tawfeex di wax na xam naa yaa Oustaz bu fekkee jàpp ne na rek incha allah ñu daal di door liggéey bi ci seen émission laaj ak tontu ci wàllu diine ñu ko baaxoo defee alxames bu jot ci waxtu wi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki waa pencum Thiarene Diama ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara di nuyu mboolem kilifa yëpp rek macha allah di leen ndokkel bu baax ci fan yi ñu nekk te di leen ci ziyaara bu baax di jokk mbokk gi nga xam ne moom lañu yàlla boole di ko jokk kenn ku nekk ci yéen ni mu yelle te ñaan suñu borom nangul nu jokk gi te làq na ko fu yàq du yegg ci barkeb sëriñ bi ñu ngi leen di baalu xaq bu baax te di leen baalu xaq te ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu jéggal ñu ñëpp te ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu dolli ci réew mi jàmm dolli ko ci àddina bi yëpp mboolem njàqare yi ak tiitaange yi nga xam ne mi ngi fa am yëpp rek yàlla na yàlla musal ñu ci barkeb sëriñ bi noo ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax di nuyu sëñ Ablaye Sarr bu baax di ko jox nuyoo bi yëpp rek mu jotti leen ñu ko. bismillah yaa Oustaz asalaamaaleykum wa rahmatullah fas yéene taabi ci liggéey bi xam naa yaa Oustaz kii laaj bu njëkk bi mu ne ndax ku mosa mooy ak jigéen maanaam mos naa def genn mooy ak moom rek ndax kooku takk ko dina dagan ci moom donte doom juddoowu caag juddoono caag yëpp maanaam mos naa mooy ak moom rek waxut ne mos naa am doom ak moom mos naa mooy ak moom ndax dina dagan ci moom mu takk kooku. bismillahi rahmaani rahim subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim mbokk yi kon ñi ngi tàmbali liggéey bi di dogal ngant mboolem borom xam-xam yi ak kilifa yëpp boo ko defee Serigne Ablaye ñu tàmbalee ci laaj bi mbokk mi di wax naan ndax koo xam ne dafa jote woon ak jigéen jote waay maanaam dañoo njaaloo woon ndax loolu dana araamal seen diggante wala déet ndax maanaam moom ci boppam bu demee ba xelam nekk ci jigéen googee mu jote woon ak moom jote bu aay seeni mbokk yi dëppoo ci def ko ndax dees na dana dagan sëy boobu wala déet waaw dana dagan bu baax a baax a baax loola ñu defoon lu aay la te lu aay mënta araamal lu dagan maanaam lu xaraam mënta xaraamal lu dagan waaw duñ ne kon njaaloo woon nañ rek tax ñu ne araam na déedéet li ci mat a bàyyi xel rek mooy li ñuy tudde laablu loolu lu am solo la ñu xam ko bu baax a baax laablu nag daanañ ko jëfandikoo bu njëkk ci téere yi jamono ya nga xam ne jaam daana am boo amee jaam bu jigéen jaay ko ka nga ko jaay balay sañ a joteeg moom dara faaw da koy laablu waaye bal tey laablu ci gor buñ ko waxee mooy jigéen gi nga xam ne dañoo joteeg moom jote waay xanaa dañoo joteeg moom jote bu njaaloo wala sax muy ak jaawale wala forcé gi ko nur yooyu yëpp saa yoo amee jigéen nga dañ ko war a laablu mooy dañ ko war a bàyyi ba mu gis ñetti yoon deret ba laab ca deret ci joj ñetteel ya bu ko defee ñu xam ba xam jote gi ëmbe na ci wala ëmbewu ci diggante boobu yi nga xam ne ci lay laabloo diggante boobu kenn sañu ko ci maye araam na sax genn góor ñëw di ko wax naan ko dama la bëgg di ko wax bu leer nañu loolu araam na kon
bu fekkee ne ci diggante boobu yi la ko takk moom diggante boobu moom dëgganut mu takk ci waaye nag bu bàyyee ba laablu ga jeex moom bu dikkee manees na ko koo may jote gam jote woon ak moom jote gaay du ca wàññi dara. mu des nag bu fekkoon ne dafa dikk ci waxtu woowu nga xam ne jigéen gi mi ngi toll ci ak laablu gisagul ñetti yoon deret ba laab ca joj ñetteel ja mu dikk ñu may ko ci jamono yooyu mu joteeg moom loolu dañuy teqale bu fekkee ne moom mii nga xam ne moo jote woon ak moom jote bu aay bi moo def loolu moo dikk ñaan jigéen gi ci waxtu wi muy laabloo ñu may ko ci biir laablu gi mu jote ak moom kon bu boobaa dañuy tas sëy ba mu jigéen gi tàmbaliwaat laabluwaat laablu moom ginnaaw lu xaraam loola ci nekk moom moo ko ci defoon dañ ne ko araam na la waaye nag beneen jàmbur bu dikkoon fekk jigéen toll ci laablu wala mu toll ci xiddaw ñoo ci yem nga ñaan ko ñu may la ko ci biir xidda ja wala ci biir laablu ga nga joteeg moom te sukkandiku ca may googu ñu la ko mayoon boobaa moom dañ naan la dalay xaraam faw kon ci tënku laaj bi rek mooy la ci am solo rek mooy nañ ko laablu ga moom mënu caa ñàkk waaye bu laabloo ba laablu ko jeex sañ nañ ko koo may bu wér a wér waaw. bisimilah yaa Oustaz laaj bi ci topp mbokk mi mu ne ku yàllu timis ba rukkoo ba xas rukkoo te fekk timis la doon julli mu ne kooku ban sujjóot la koy faye bu noppee. waaw kay Serigne Ablaye Sarr jullik timis day dañoo sunnaal ci aji julli ji mu njàng mi ca kaw maanaam mu biral ko ñaari raaka yi ci njëkk mu jàng ca Fatiha ak saar daal di koy biral ku juub nag ba yelu ko te dabaatal ka weesut da koy dabaatal bu dabaatal ga weeso nag comme ni nga waxee rukkoo na ba siggi doo ko fàttaliku ne kat moom timis la doon julli te daa juum yelu ko kon bu boobaa day xam ne rek dafa wàññi ndax njàng ca kaw moo gën a foor jàng ci suuf waaw kon dafee jële lu gën a kawe teg fi lu gën a suufee waaw mooy daa waroon a biral mu daal di yelu kon dañ koy digal mu sujoot xabla salaam ngir dafa wàññi dañ ne woon ko wàññi da ngay sujoot xabla salaam. bisimilah yaa Oustaz mbokk mi dafay laaj ki nga xam ne dafay jënd bali fa jaay di gis xaalis ci biir poos yi kooku naka lay def ndax mooy borom wala dafay laaj mu delloo ji ko xam naa laaj bi daa mel li mu fi jaar bari na nu muy def. waaw kay Serigne Ablaye Sarr wax nga dëgg laaj bi moom ñi koy laaj bari na lool waaw waaye loolu niñ ko daan waxee rek dañ koy jàppe àtte for waaw àtte for nag liñ ciy jàngale ci téere yi mooy ku for dara loo xam ne loo am solo la yaa ne ku ko réerle kat da nga bëgg mu feeñ nga di ko laajte yooyu di ko wër boobaa na ko xamle ci warab yi nga xam ne jàpp nañ ne buñ ko fa xamle mën naa feeñ mel ni buntu jàkk yeeg buntu marché yeeg yooyu ko defee nag mu di ko xamle lu tollook diirub at bu at mi matee nag te xamul boroom kon bu boobaa na xool nu ko neex mu def ko bu ko neexee saraxe ko bu ko neexee sax moom ci boppam jëfandikoo ko waaye bu ko saraxee ak bu ko jëfandikoo yëpp nag na ci yéene ne saabu borom feeñee mu fay ko ginnaaw balu fëgg jaay yooyu nag mel na ni bu ma juumut fa muy jóge mën naa am dana sori lu ñuy ba xam borom yére yooyu loolu moom mën naa sonle lool te du yomba xam kon loolu daanaka jarut di du aajowoo mu di ko xamle kon noonu ñu wax ci buntu marché ak buntu jàkka yi ndax ñi ko moom mën naa am nekkuñ foofu ñi ko moom dëkkuñ foofu ñi ko moom mën naa am ña nga ci yeneen warab kon boobaa rek na ko jàppee àtte for bu ko neexee saraxe ko bu ko neexee jëfandikoo ko rek noonu ñu wax incha allah. bisimilah yow Oustaz mbokk mi mu ne ki nga xam ne dafa def bàkkaar ñu def ko àtte lislaam maanaam li lislaam santaane ci fii maanaam soit ñu dóor ko yar yoon wala bu dee dafa sàcc ñu dagg loxoom mu ne ndax boobu àtte rek fa lay yem wala ëllëg itam dana ci séntuwaat beneen àtte. Serigne Ablaye Sarr ñi ngi lay jaajëfal bu baax
waaw bàkkaar day bum ci man di doon li koy tàggale yow rek mooy jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala tuub lépp loo xam ne nag des na ko jàng ci sariya ñu ne ku ko def dees na la def nangam wala ñu ne la ku ko def na nga def nangam yi nga xam ne yoon dane ku ko def nañ la def nangam muy gëtën lu mel ni ku njaaloo ku sàcc ku naan sàngara ak yu ko nuru ku bañ a julleeg yu ko nuru ak yi nga xam ne yoon dane ku ko def na nga def nangam lu mel ni giñ ak dog ci weeru koor te tey ko ak zihaar ak yu ko nuru yooyu yaa ne ay alamaan la yii dañ koy teg ci sa kaw muy ay duma wala rey wala yu ko nuru yii nag yow nañ naan ab alamaan buñ naan la yaa koy def nga génn ko yooyu yëpp rek nañ xam ne yar la ak it bëgg a wattandikuloo nit ñi wala ñu ñemee songu bàkkaar yi di ko def waaye képp ku ci def benn it buñ jaareek moom foofu ñuy jaar ak moom ba noppi wala jaaruñu fa ak moom it na tuub jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala xam ne bàkkaar jéggalu suñu borom moo lay tàggale ak moom suñu borom mën na la koo jéggal nag ci coobareem moo tax yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam waxoon na ne képp koo xam ne yàlla nattoo na ko mu njaaloo te kenn xamu ko jarul muy feeñal boppam di dem di ko wax ñu di ko teg àtte bi yoon waaye ginnaaw kenn xamu ko na suturaal boppam te jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko loolu mooy wane ne kon bàkkaar boobu jéggalu moo lay teqaleeg moom li nga xam ne nag dees na ko ci gàll loola ab yar la ak xuppe la ngir bañ ñaneen def ni yow waaye loolu jéggalu suñu borom rek tabaaraka wa taala moo lay teqaleeg moom niki noonu ku dog ci weeru koor ñu ne la ku dog ci weeru koor te tey ko ñu ne la na nga fay alamaan na nga goreel jaam mbaa wóor ñaari weer mbaa leel juróom-benn fukki miskin yooyu it ab yar la buñ cee teg waaye bàkkaar boobu bala lay wàcc rek faaw nga jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala moo tax ñu naan la da ngay kafaara te boo kafaara ba noppi nga tuub jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala boo kafaara ba noppi da nga ciy boole tuub jéggalu suñu borom tabaaraka wa taala kay. bismillah yaa Oustaz kii mbokk mi mën a dafa dégg ñu naan wayjur bu faatu day dellusiwaat di gis jëfi njaboot gi mu ne loolu ndax lislaam daf ko indi wala ak itam maanaam ndax dafa doon loo xam ne dañ ko may ñennat wala képp koo xam ne faatu nga rek da ngay dellusiwaat di gis jëf yi nga xam ne sa njaboot ñi nga koy gis. waaw nit day ñaar day ruu ak jëmm ji rek mooy faatu waaye ruu moom du faatu xëy na kon ruu gi mooy dellu siwaat wala ruu gi mooy faral di ñëw di nemme ko si njaboot gi yu ko nuru xam naa laaj boobu daal duñ ci sori sax dañ ciy gàttañ lu rek ndax amuñu ci xam-xam mel na ni waaye yaakaar naa ku yàgg a topp Serigne Sambay radiyallahu anhu da nga dégg ci kasitam yi muy leeral lu mel noonu ci laaj buñ ko laajoon ma fàtte nam ko waxeeti moo tax duma ci ñemee xuus waaye daal roogi moom mën naa dellu si moom di nemmeeku njaboot gi ak yu ci aju waaye du caagee ne jëmm ji mooy dellu si waaye roogi mooy dellu si yaram bi moom ma nga fañ ko rob fa suul ko fa waaye ruu moom quli ruuhu min amri rabbi ruu moom day mbirum suñu borom moo xam ne dafa neexut a xam dafa am mbir yoo xam ne kenn du ko ci takk ñu gàttañ lu ci foofa rek. bismillah yaa Oustaz mbokk mi mu ne ñi nga xam ne dañuy jënd bagage di ko fay ci transfert d'argent yi mu ne ki nga xam ne dafa ko jaay bagage ba noppi mu ne la transféré ma xaalis bi soit nga transféré ko ba mu gis ko xaalis ba ñu jël ko wala nga transféré ko laataa muy egg ci moom ñu jël ko mu ne ndax kooku bu boobaa yoreelaat nga ko xaalis wala gannaaw transféré nga ko yoreeloo ko xaalis loolu lay laaj. bismillah waaw laaj bi de xam naa xaw na am lu ma ci jaaxal nu mu mën a demee noonu daal xaw na maa jaaxal ndax ginnaaw nee na transféré na ko ba mu gis ko léegi gis gi nu mu demee ndax bu fekkee ne transféré na ko ba mu gis ko benn message bi ñëw ci téléphone am
wala benn gis gi mën naa doon mu jël ko ba jël xaalis bi ba xam ne lii la ñaar yooyu daal nu mu mën a wëlbati ko ñu jël ko loolu xaw na maa jaaxal daal benn bu fekkee ne dañ ko sàcce ci moom da koo jël ba fi ñu sàcc ko ci moom kon xaalisam lañ sàcc moom mii ndax kee moom jox na ko ba mu jot ci kon jaanam wàcc na waaw xam naa daal jël gi moom des naa leer nuñ ko jëlee waaw ndax ba xam ci diggante transféré ba avant mu ciy jot lañ ko jël wala déet waaye ginnaaw tudd na ci ne ba mu gis ko moom ci jaaxal xam naa bu ko leeralaate rek ñu ñëwaat ci incha allahu taala bismillah yaa Oustaz mbokk mi dafay laaj ki ànd ak imaam ñetti rakka ci julli fekk julli gi ñeenti rakka la mu ànd ak imaam ñetti rakka imaam war a sëlmal moom pour mu jóg àggaleb rakkaam faral imaam ndekete amoon na jamaj bu mu jamajooñ ba war a jóg mottali rakka mu ne rakka boobu imaam di dolli ndax dafay doy mottali rakkaam ba moom wala day ànd ak moom ba mu jeexal mu dolliwaat beneen rakka wala rakka boobu imaam dolli mottulil na ko moom. ok ki nga xam ne ilimaan daf koo rawee benn rakka mu ànd ak ilimaan ñetti rakka ya ko dese te fekk na ci biir loolu it ilimaan moom ci rakkaay julli gi am na ci boo xam ne bàyyi na ci farata ba dabaatal ko wees ñu ne ko danga koy weccee beneen rakka ilimaan ànd ak moom julli ñeenti rakka ndax ñetti rakka yi dese woon ilimaan ak beneen rakka bi nga xam ne ilimaan waroon na koo fay ngir rakka bu mu wàccoon muy laaj ndax moom maamum bi mujj ñëw ndax loolu dana ko doy wala day fayaat beneen rakka waaw loolu balañ ciy wax dara day si xam ndax ilimaan rakka ba nga xam ne moom la doon fay xam ne ca la wàccoon ab farata ba dabaatal ko wees mu weccoo ko beneen rakka ndax day rakka bu njëkk boobee ñu ko rayoon moom wala déet bu fekkee ne waaw da nga ne ilimaan ca rakka bu njëkk ba ca la bàyyi woon farata lu mel ni nga ne ilimaan ca rakka bu njëkk ba daa jàngatoon fatiha wala dafa rukuutoon wala dafa bàyyi woon benn sujjóot ba dabaatal ko weesu moom maamum mu dikk fekk ilimaan ci ñaareelu rakka bi mu ànd ak moom njëkk ilimaan di rukkoo mu ànd ak moom kon bu boobaa maamum bu àndeek ilimaan julli ga ba mu sëlmal kon julleem baax na du jóg di fay dara ndax ilimaan ray woon na ko benn rakka waaye ilimaan rakka boobee mu ko ray woon kat dafa yàqu ndax ilimaan da caa bàyyi farata ba dabaatal ko wees kon rakka boobee mu fekk ilimaan ci dëgg-dëgg mooy rakkaab ilimaan bu njëkk rakka bu njëkk ba ilimaan konteetu ko bu fekkee ne noonu la demee kon julleem dana baax mu des nag bu fekkee ne ilimaan rakka ba mu bàyyi farata ba dabaatal ko wees mu wàcc ko remplacer ko beneen rakka day ca ñetti rakka ya nga xam ne moom la ànd ak ilimaan waaye rakkab ilimaan bu njëkk ba nga xam ne moo ko raw moom mi moom baax na dara sikku ca kon bu boobaa moom bu ànd ak ilimaan ba ilimaan sëlmal day jóg andi beneen rakka muy rakka wu njëkk boobee ko ilimaan ray woon ndax ànd na ak ilimaan ñeenti rakka kat waaye ñeenti rakka yi mu ànd ak ilimaan am na ci rakka boo xam ne baaxut ilimaan da ko remplacer beneen kon noonu rek la demee day xam rek ci ban rakka la ilimaan wàññi farata ba dabaatal ko wees mu remplacer ko beneen rakka ko defee mu seet ko ci noonu ma ko waxee. bismillah yaa Oustaz laaj bi ci topp mbokk mi mu ne kii dafa ñëw ci moom waxaale tubéy ba juboo ci fëgg jaay bi nee na bi ñu waxaalee ba juboo ba dara desul lu may génn xaalis fay kim jaayoon tubéy bi mu yor ko làmbut poos yi daj ci xaalis bi mu ci dajee xaalis nag mu génne ko ñoom ñaar mu ko doon laaj nag ne ko kan moom xaalis bi ndax daf ko war a jox wala moom ginnaaw juboo nañ ba fay des ci moom mi yor tubéy bi moom tubéy beeg li ci nekk wala kii ko doon jaay te fayagu ko lay delloo xaalis boobu. waaw bismillah am njaay moom bu fekkee ne ñaari mukallaf ñoo ko seq bu ñu waxaalee ba waxaale wa dog rek donte aji jaay ji
joxagut la muy jaay aji jënd ji joxagut njëkk aji jaay ji dañuy jàpp ne loola moom na ko nekk buñ daje woon ma ne la Serigne Ablaye jaay ma sa téléphone bi nga ne ma waaw ay ca ma jaay la ko nga ne ma ñaata nga ma ko jaay nga ne ma ne la nga ne ma 50 000 ma ne la ca mën naa ko kon juboo nañ yaa ngi sa téléphone maa ngi sama xaalis ci sama poos waaye nag juboo nañ man maa moom sa téléphone yaa moom sama xaalis la ñuy àttee moo tax al mutabayaani bil xiyaari maa lam yatafarraqa noonu la ko masab bi déggee donte am na wuute nag ci yeneen masab yi dañ ko déggee maa lam yatafarraqa bil julus ak li fekk teqalikoo wuñ ci ay wax waaye masab moom li fekk teqalikoo wuñ ci ay wax rek lañ ci jublu waaw saa boo xam ne daal juboo nañ ci ay wax rek dañuy jàpp ne njaay ma fas na duma sañ a dellu gannaaw yooyu doo sañ a dellu gannaaw boo gisoon ku taxaw fayla ci téléphone bi 100 000 it yow téléphone bi moomatoo ko jaay nga ma ko 50 000 ba noppi man it bu ma gisaatoon beneen téléphone bu mel ni sa bos ci ak wet it kooku nag ma ko jaay 25 000 it du ma ne damay xàcc ci jënd bee ndax jaayante nañ ba noppi xanaa lu dul ma waxtaan ceeg yow ne la man kat damaa bëggoon a jënd lii te gis naa bu gën a yomb bu ko defee loolu nga dimbale ma yow may ma loolu mooy tax ma sañ a dellu gannaaw waaw waaye ñaari mu kàllaf sax bu ñu waxaale ba noppi rek njaay ma fas na kon nag gannaaw bu demee noonu kooku yi nga xam ne moo jënd tubéy ji ba ñu waxaale ba juboo kon loolee ci nekk am for la rek ni ma ko waxee woon léegi ci kaw moom moo ko for rek kon na jàpp ne loola ak for la mu xool nañ koy def mu def ko noonu incha allah. bisimilah yaa Oustaz laaj bi ci topp xam naa mooy laaj bu mujj bi sax mbokk mi dafay laaj ne ñi nga xam ne dañoo nekk ay bokk baay wala yu demee noonu ñu tuxu wàcc kenn ci àll bi mu des fa léegi nag ndax mu dem bam yàgg mu jaay ci suuf soosu nga xamante ne moom lañu yoroon bokk ko ba mu yàgg ñoom ñu dem bàyyeeku fa dem tuxu wàcc ko foofu mu nekk fa di toppatoo tool yi ba mu yàgg mu jaay ci mu ne loolu mu ci jaay ndax dafay yell mu séddoo ko ak ñele wala ginnaaw moom moo fa dese yore àll bi yore tool yi di ko toppatoo moom mooy borom loolu noonu. bismillah waaw benn tool bi ñi nga xam ne ñoo ko bokk ñu bokk nekk ci kaw ga bokk di ci yëngu ñoom ñëpp gannaaw bi ñenn ñi am xalaatu tuxu dem faneen moom nag amagul xalaatu tox mu nekk ci tool yi di ci liggéey ba mu yàgg mu am xalaatu jaay ko kon ginnaaw bàyyiwuñ ko woon may ko waaye dañ ko bàyyee woon mu di ci liggéey ñu dem ñoom tuxu faneen kon tool ba tey ñoom ñëpp ñoo ko bokk duñ ne ñii tuxu nañ rek amatuñ fi wàll déedéet waaw ginnaaw ñoo ko bokk benn dañ ko bokkoon jënd wala dañ ko doon wala dañ leen ko mayoon ak nuñ ko mën di bokke daal ñoo ko bokk ba tey buñ bokkee ñoom ñëpp di ca liggéey baax na bu fekkee ne ñenn ñaa cay liggéey baax na waaye buñ demee ba am xalaatu jaay ko nag ñoom ñëpp ñu juboo ci jaay ga buñ ko jaayoo njëgg ma nga ci seen diggante kenn ku nekk lam amoon ca tool ba ndax bu fekkee ne tolloo wuñ woon ca tool ba kon duñ tolloo ci njëgg waaw kenn ku nekk rek dañuy xayma lu toll ni la nga am ca tool ba ñu xayma lu toll ci njëg yi ñu jox la ko fekkee ne nag ñoo ca yemoo woon képp ñoo yemoo ca njëgg képp noonu rek la demee waaye duñ mën a wax ne comme ñoom ñoo demoon bàyyi fi waa ji rek kon ñoom ñàkk nañ seen wàll déedéet axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin ñaa ngi doglu ngànt mbokk yëpp borom xam-xam yëpp ñaan lépp loo xam ne dëng na ci rek mbaamu jubadi ci rek ñu dimbali ñu ngir yàlla defaraat ko ndax loolu rek mooy tax xam-xam bi yaatu mooy tax xam-xam bi génn mooy tax ñëpp jariñu kon ku ci dégg loo xam ne jàpp na ne njuumte la wala ak déggam demewul noonu rek na ko leeral na ko defee ñëpp jariñu ñi ngi jéggalu ñëpp tey doglu ngaan ñëpp rek